بسم الإله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيح وما لواءات لخفيك يا الله billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di mbokki taaliba yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal baax Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi ba lépp loo xam ne bëgg na ko liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom may ko mu def ko tànn ko taaliba yëpp di ñaanal bu baax Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti Seydina Abbas Mbacké suñu borom yàggal ko fi ba lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal maam Thierno Birahim suñu borom def ko may ko mu def ko tànn ko taaliba yëpp mbokk yi nga xam ne yéen bàyyi xel Al Mouhty TV tey nag ñi ngi waxtaane jëmm ju baax di waxtaane kenn loxol nday joor maam Thierno Birahim ka àndoon ak maam Thierno Birahim wóolu ko lool te doyloo ko ñu ci ànd nag ci émission bi Serigne Abdou Khoudoss Mbacké moom Serigne Modou Mbacké Bari ci sunu càmmoñ itam ñu feggoo feek Serigne Hamsatou Mbacké moom Serigne Talla Mbacké moom Serigne Modou Khari xam naa bala ñuy continuer dañuy jox Serigne Abdou Khoudoss mu nuyoo bala ñuy commencer ci waxtaan wi kon Serigne Abdou Khoudoss bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم barke Serigne Touba ak Thierno mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax te leen ziara di jiital ci nuyu bi ak ziara bi ki fi docteur gaay ko tedd ki Serigne Mountakha Mbacké di ko nuyu te di ko ziara te ñaan su borom dëbb ko kàttan goog saayir ak goog baatin balam na ma liggéeyal maam ci tedd ja Seexul Xaddim maagal ci nam ko bëgg te ànd ko ak noonu taalibe yëpp nuyu bi ak ziara bi ñu di ko wàcce ba ci Serigne Abbas Mbacké xalifa borom Daarul Muxti naka noonu sëriñ maam Koso sunu waajur xalifa sëriñ Modou Khari Mbacké sëriñ maam Mor Mbacké xalifa sëriñ Mor Jebu ak mbooleem mbokkam yu baax yi demee ne moom yëpp ci biir liggéey bi ci biir kër gi di leen nuyu te di leen ziara mbokk yi ñu bokkal jataay bi sunu kilifa sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Talla moom sëriñ Modou Khari ak mbooleem mbokki jataay bi yëpp sëriñ Cheikh di la fay nuyoo baax te la ziara ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi diglu te di ñu seetaan fu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew di am mbégte baax a baax a baax ci jataayu tey bii di ci am mbégte ak contentement moo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem sëñ Cheikh ñu ngi yemandi foofu kon di fas yéene diglu say laaj. barakala Serigne Abdou Khoudoss moom Serigne Modou Mbacké Bari ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ni baax nga mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci Al Mouhty TV dañuy jox kon sëñu Hamsatou Mbacké mu nuyoo bala ñuy jàll ci waxtaan wi kon sëñ Hamsatou bisimilah. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah barkeb si Ahmadou Bamba mbokku taalibe yi mbokki jullit yi fépp fu ngeen man di nekk ci gox yi feccantikoo yi ci àdduna bi di ñu seetaan ak ay déglu ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di njëkkee suñuy kàddu ci ñaanal a Cheikh Mouhamadul Mountakha moom ma fi toog toogaayub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yàlla bàyyi ko fi suñu kanam ba li mu yéenee liggéeyal maamam Cheikhul Xadim mu def ko ni mu ko bëggee te ñaan ko ak moom di jël nuyoo boobu ak siyaar ba di ko tekki suñu buntu ci moom di Baye Abbas Mbacké ibnu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéenee liggéeyal maam Thierno Birahim waajuram mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko mbokk taalibe yépp di ñëw di wàcce suñu nuyu ak suñu siyaar ki sëriñ maam Koso Mbacké moom sëriñ Modou Khari comme ni ko Cheikh Abdou Khoudoss waxe mais suñu waajur ci kër gi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal suñu mag suñu kilifa xalifa sëriñ Mor Jabu Mbacké sëriñ Maam Mor Mbacké ibnu sëriñ Modou Mbacké moom sëriñ Mor Jabu Mbacké di ziyaare bu baax a baax ñi ñu seqal jataay bu tedd bu am solo bi nga xamante ne dañ ciy fàttaliku gaa yu baax yi nga xam ne ku leen di fàttaliku njariñ rekk nga cay jële kenn ki ñoom ci góor yàlla yooyu ñu fas yéene ko waxtaane ngir fàttaliku ko mooy suñu maam suñu sëriñ suñu royteef sëriñ Mor Jabu Mbacké di nuyoo kon sëriñ Cheikh Sow mi nga xamante ne moom lañ bokkal jataay bi di ko ziyaare bu baax di nuyu bu baax a baax sama yaakaar sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké moom sëriñ Modou kon sëriñ Cheikh Sow maa ngi lay fay nuyoo bu baax te di la ziyaare te di la dégluwaat ci li war a topp ci liggéey bi. barakala Serigne Hamsatou Mbacké moom Serigne Talla Mbacké moom Serigne Modou Khari ci kàddu yu nuyoo yu am solo yooyu ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax Mbacké Balla kon xam naa dañuy jàll ci waxtaan wi sëriñ Abdou Khoudoss mu mel ne tey jotaay bi dañ ko jagleel Serigne Mor Diabou suñ ñu leen wax kan mooy Serigne Mor Diabou ci aw askanam ci am njàngam lan nga ñu tontu sëriñ bi.
Cheikh Ahmadou Diabou Mbacke mooy mbokkum Serigne Touba ma bokk ak moom lépp bokk ak moom ay yoon soog a bokk ak moom Mbacke xanaa loolu daan doy sëkk ñu jël ci li ko Cheikh Moussa Ka ne cere ak sëb lañ dañoo jaxasoo ca baawoon ba kenn ñëwagul fa Touba mbaa fa daaru ma am way woo xam dama ko woyoon ci moom ne woon na la moom ndaam gu rëy la njëkk a bokkee ak Bamba ca mbër gu Demba ak mag ja Ali Demba ngir mbër gu Demba ak Ali Demba bokk ndey ak njugu Demba ak Binta Demba bokk ndey yaa ngi dégg woyoon ci way wu yaatoo yaatu moom dafa bokk li may bëgg a wax mooy dafa bokk ak Serigne Touba ak Mame Thierno ci ndaam daje ak moom ci kokki soog a ñoom ñett nañu soog a ànd si waat daanu ci Mame Maram Mbacke man dajee ca ndaam day baax nag nit ku baax boo koy waxtaanee nga wax ay waajuram ba noppi soog a dikk ci moom ban dajee ca ndaam ña nga dajoon ca Ali Demba ak mbër gu Demba ak njugu Demba ak Njaay Demba Ali Demba di maam ñu bari ci ñu sant loolu ak ñu bari ci Sénégal mbër gu Demba di maam Mame Thierno ak Serigne Touba Seexul Xaddim seen ñaari maam yooyu bokk ndey ak baay Ali Demba Lo moo jër Matar Xuja Daraame mu jër Sarata Lo Jenga Mballo mu jër Xari Diop mu jër Ahmadou Mbacke jur Serigne Mbacke Mati mu am Serigne Mor Diabou mbër gu Demba la bokk ndey ak baay mu am Balla mbërgu Daam Buri Sambu Salilo Anta Sali Mamor Anta Sali borom Touba mbër gu Demba moom ba tey Balla mbërgu Issa Dieye Lo Serigne Kokki Njaga Issa Soxna Faat Issa Cerno Birahim kon foofu la njëkkee bokk ci ndaam ban bokkee ci mbokki Samba Ayib Diop ca kokki diglul ma wax la mbokk ak sëriñ bi ci wàllu kokki mooy borom tiitër bi ku ne xam ne Samba Ayib Diop mu jur Matar Diop Samba Ayib Marema Diop Samba Ayib Codé Penda Bindi Diop Samba Ayib muy ñaareel mbokk gi mbokk ak Serigne Touba ak Mame Thierno ñett ñi mën a tuddal muy Matar Numbe Samba Ayib Marema Diop Samba Ayib Codé Penda Bindi Diop Samba Ayib Balla Maram Diop Samba Ayib Modou Numbe Diop Samba Ayib waaye ñett ñooñu nag kenn ki mooy maam Serigne Touba Marema Diop Awa Dike Camara daanu Sànqe Numbe daanu Astawalo Soxna Jaara Serigne bu mag bi maxtaan mooy Marema Diop Samba Ayib Matar Numbe Diop Samba Ayib Modou Fa Xujee la jur Serigne Kokki Njaka Issa Soxna Faati Issa Cerno Birahim Codé Penda Bindu Xari Diop Ahmadou Mbacke Serigne Mbacke Mati Serigne Mor Diabou xanaa kon ci rek sëb lañ dañoo jaxasoo ca baa woon ba kenn ñëwagul fa Touba mbaa fa daaru daal dinay feeñ nga ñëw ci Mame Maram Mbacke ñu bokk baay Serigne Touba ak Mame Thierno bokk Serigne Mor Anta Sali Serigne Mor Diabou ñëw dikk ci Ahmadou Xari Diop Mbacke gi mu ci Mame Maram Mbacke gi loolu mooy Mame Maram Mbacke Habibullah kay doomu Habibullah ak Aram Ñang moo juróon Awa Ñang am ca Ibrahima Awa Ñang ak Soxna Mbacke Awa Ñang ak ñoom ñoo ñu bokk ndey mu delloon jël Farimata Seck am ci Ahmadou Farimata Cerno Farimata mu dellu ñetteele Soxna Bousso am ci Ahmadou Soxna Bousso Sayer Soxna Bousso ñeenteele Absa Ndiaye am ci Seynabou Mbacke Absa Ndiaye Soxna Mbaye la jëlaat teg ci Ahmadou Mbacke Soxna Mbaye mu jël Xari Diop am ci Ahmadou Mbacke Xari Diop mu dellu jël Aysa Kan am ci ma Balla Aysa Buri boo delloo ca waaye Cheikh Moussa Ko ma nga naan Umu Habibullahi Balla Aysa Xaatimatu Sawjaati Niltu Aysa Ahmadou Xari Diop moom ma tudd nag ak ma Balla Aysa Buri nga xam ne Ahmadou Xari Diop moom kenn rek la magoon ci njabootu Mame Maram gi mooy ma Balla Aysa Buri Ahmadou Xari Diop moo jur Serigne Mbacke Mati mu jur Serigne Mor Diabou ma Balla Aysa Buri jur Serigne Mor Anta Sali mu am borom Touba borom Daaru Mooti kon loolu la bokk ak ku tedd ki ci wàllu way juru góor muy doomi Serigne Mbacke Mati moom Serigne Mor Diabou ak soxna Diabou Diop mi ngi bokk ak ñaari way jur nag Serigne Modou Xari Mbacke borom wilaaya ga borom Sajoratu Sahada ak soxna Assou Mbacke Facca mi ngi joxoon Cheikh Ali ñoom Facca kon soxna Diabou Diop mi ngi am ak Serigne Mbacke Mati Serigne Modou Xari ak Serigne Mor Diabou ak soxna Assou Mbacke Facca kon boo doon tënk askanu ko Serigne Mor Diabou ngir nga gàttal ko loolu lii mooy askanam lii la bokk ak Serigne Touba Seexul Xadim lii la bokk ak Serigne Touba Seexul Xadim ci ndaam bokk ak moom ci kokki soog a bokk ak moom ci Mame Maram Mbacke yàlla baaxee ñu ko nag ci atum 1868 ci yenn gëstu yi li mu rotal fan la ko defee Mbacke Sañanka fan mooy Mbacke Sañanka mooy fa maam Abibullahi Mbacke sañcoon bàyyi Mame Maram Mbacke Mame Maram Mbacke foofee la gënee jamono mi ngi toll ci 40 kilomètres ci diggam ak Touba Mbacke boo jógee Touba jëm Linguère foofu mooy Mbacke Sañanka foofu la Serigne Mor Diabou Mbacke gënee jamono ci ñaari wayjur yooyu ci at moom itam la gënee jamono bu mu feeñee jamono nag ci atum 1868 bu mu nee ba am juróom-ñaari at wala lu koy jegee tuuti ñëw waa Mbacke doomi soxna yi leen baaxoo te doomi soxna yi Sénégal yëpp baaxoo ko def sax mooy boo demee ba toll ci dal alxuraan rek ñu dal alxuraan nga jàng ba géeju ja waaye juróom Serigne Mbacke Mati ab jàngalkatu alxuraan la bu mag ci tund woowee moo ko dalal am njàngam ci moom la dale waaye nag diir bu gàtt la fa def ci am njàngam xam naa Serigne Amsa dana ci ñoom gën a yaatu Serigne Touba ñëw Seexul Xadim ñëw jël si ko ci way juram loolu dama xëy bàyyi Serigne Amsa bu ñëw bu gën a leeral waaye nga dugg ci am njàngam bi ko sëñ bi ñëwee jël si ko ba yóbbu ko ci Touba Mbacke la ko wëyalal am njàngam moom Serigne Mor Diabou kon am njàngam mi ngi tàmbale ci Serigne Mbacke Mati jaay ci loxoy Serigne Touba Seexul Xadim Serigne Touba joxaat ko Mame Thierno mu wëyale ko am njàngam mu wëyale ko am njàngam boole tërbiya ak jàng mi liggéey ak jàng lañ daa boole daaru kon am njàngam mi ngi tàmbale ci Serigne Mbacke Mati way juram jaar ci loxoy Serigne Touba Seexul Xadim jaar ci Mame Thierno Birahim kon Serigne Mor Diabou Mbacke am njàngam mi ngi
farewoo ci ñett jëm yooyu muy waajuram sëriñ Mbàkke Mati moo ko dal alxuraan jaar ci loxoy sëriñ Tuubaa mu fa la mokkale maam Cerno Birahim jàng ko lépp ci xam-xamam. barakala sëriñ Abdul Xudoos ci ni nga xam ne noonu nga taarixale sëriñ Mor Diabou ci askanam ci am njàngam di kàddu yu am solo kon xam naa dina ñëw ci sëriñ Amsatu Mbàkke ginnaaw bi nga xam ne maanaam fépp fu doomi soxna di jaar sëñ bi jaar na fa nga ñëwal ñu ci ñëwam ci sëriñ bi ak jébaloom nga ñëwal ñu ci loolu sëñ bi. jërëjëf sëriñ Cheikh Sow jërëjëf sëriñ Abdul Xudoos ci leeral yu am solo yi nga xamante ne bi nga ko commencé di leeral dafa mel ne ñun ñëpp dañoo bëggoon rek di continuer déglu ndax njàngat mu yees mi nga xamante ne ñu ngi koy jàngat ci waxtaane wi nga doon waxtaane sa maam ju tedd ji di sëriñ Mor Diabou Mbàkke ci jaaruwaay yu rafet yi nga xam ne moom la jaar ca ba muy ndaw ak askan wu baax wi nga xamante ne moom la bokk yàlla tànnal ko ndax askan wu baax dafa mel ne suuf su baax su ca nit juddoo mi ngi mel ne suuf su baax nag soo ko amee te ndox am soo farloo ci mbay yaay gën a baax ñëpp gàncax waaye soo sàgganee ci mbay yaay ëpp ñëppam ñax moom nag mu farlu woon ci mbay ba gàncaxam baax lool moom sëriñ Mor Diabou kon sëriñ Cheikh sëriñ Mor Diabou Mbàkke bi mu jàngee ci way juróom yu tedd yooyu ak magam yu tedd yooyu ku tedd ki si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di suñu yaakaar dafa doonoon koo xamante ne bi ko yàlla mayee li mu ko may da doon nit ku nite ki lépp nag ci aw doxalinam dafa doon nit ku nite moom Serigne Touba radiyallahu anhu nite gi mooy nit ku bëgg mbokk la te daan ko dox ni mu doon wëree nit ñu baax ñi di leen ziyaare ki njëkk yàlla di teg daraja ju kawe ji ci loxoom fu ne mu dem fa di fa xeeñtu mbaax ni la doon doxaale ak mbokk rawatina mbokk mu jaar ci aw yoon te way juróomu tedd wii di sëriñ Mbàkke Mati ni ko sëriñ Abdou Xudoos junje dafa doonoon nit koo xamante ne ndono li newoon ci maam Maharam Mbàkke daf caa nekkoon te mooy jàng ak jàngale mu nekkoon yor daara ju mag di jàngale sëriñ Touba nag bëggoon ñooñu trop way juróom woowu da daan gane ji nag gane gi mu koy gane gi nag tax na at mu jot daf daan tànn benn ci am bés wala waxtu dem gane gi sëriñ Mbàkke Mati ci li ñuy nettali ci taarix at mi mu ko mujjee gane ji moom Seexul Xaddim sëriñ Mbàkke Mati daf koo ganale bi mu ko ganalee ba sëriñ bu tedd bi Xaadim Rasuul war a wàññeeku delluwaat fa daara ja sëriñ Mbàkke Mati ñenn ngi ne dafa topp ci ginnaam di ko gunge waaye saa yu tàggoo ak sëriñ bi rek dafa mel ne sëriñ Mbàkke Mati dafay toppaat ca ginnaawam ba mu ne ko xam naa li nga may toppe mu ne ko yow de damaa gis ci yow loo xam ne daanaka li may doy rek mooy ma topp la mu ne ko waaye dama bëgg nga teel ma njaboot gi ki lenn ki ñenn nettalikat yi wax ndax histoire moo mel noonu li ma bëgg mooy nga teel ma njaboot gi ñenn ngi ne sëriñ Mor Diabou boobu dafa bokkoon ca gunge ba mu ne ko ana ko jur kii mu ne ko man mu ne ko yéegalal ma ci fas wi ñenn ngi ne daf ne ko waaye nag sa doom jooj ñuy wax Moor nag ma ko andil ci daara ji sëriñ Mor Talla wax na ne nettali nañ ko ne ko waxoon na ko ni ki ñuy wax Moodu Xari it di rakkam su matee ñëw daara nañ ma ko andil ci daara ji waaye lu ci mën amit moom sëriñ Moussa Ka moom xamal nañu ne sëriñ Touba moo ko woolu moom sëriñ Touba radiyallahu anhu muy loo xamante ne lu tumuranke la ci histoire muy gisuñu foo ko sëriñ Touba defe muy woolu ab taalibe ngir mu ñëw wuy si ko ci liggéey bi muy doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom ci sëriñ Mor Diabou rek lañ ko déggee koo xamante ne dane ko mooy sëriñ Touba da ko woowoon ca baawoon xaama ay sasin xabla daaru loolu nag di loo xamante ne kon histoire ci moom rek lañ ko gisee mu ku sëriñ Touba radiyallahu anhu woolu ne ko na ñëw ci liggéey bi ba loolu amee nag sëriñ Touba radiyallahu anhu delluwaat ca daara ja ñu indi borom sëriñ Mor Diabou Mbàkke ci keppaaruk sëriñ Touba radiyallahu anhu lam ko njëkk a def loo mooy sengeloo ko mooy xabru maam Balla Aysa mooy waajuru sëriñ Mor Anta Sali ba mu ko sengeeloo ba ñëw tasenteeg Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti borom dëkk bi ñu nekk di
nuyu see ka siyaare ku tedd ki mu ne ko boole naa leen yéen ñaar ne ko yoral saahir mu yor baatin ma boole yor seeni mbir ba daaru loolu la ko sëñ Moussa Ka jublu mooy kon Seexul Xaddiim lépp loo xamante ne borom daarul muxti féete na ko sëriñ Touba ba sëñ Mor Diop Mbacke moo fay féete borom daarul muxti kon li ma koy faral di waxee moom mooy loxob ndey joorub suñu yaakaar moom sëriñ Mor Diop Mbacke te loolu tànnee foofu sëriñ Touba la te buñ demee ci biir waxtaan wi ba mu gën a xóot ku mel ne sëriñ Abdul Xuddus dana ci gën a mën a leeral loo xam ne man du ma ko ci leeral dana gën a leer ne tànnee foofu sëriñ Touba moom du mas a dekk loo xamante ne dafay nax saay ci ab doxalinam ak waxiinam ak taxawaayam ci borom daarul moxti ba ni mu fi jugee ñu denc ko fii ci bërëb yi fi daarul moxti musula juuyoog ndigalal maam Cerno Birahim lii moo boole sëriñ Mor Diop Mbacke mu baax mii nga xamante ne sëñ Abdou Khoudous wax na lim bokk ak Seexul Xaddim ci ñetti maam yépp mu jaay yooyu lépp nag jënde ko ak taalibe liggéeyal sëriñ Touba radiyallahu anhu ba sëriñ Touba ràññee ko bu baax a baax boole ko kim gënoon a fonk ci booleem njabootam muy borom daarul moxti ne ko na doon sa lépp borom sëñ Mor Diop doon léppi borom daarul moxti lépp lu borom daarul moxti ittewoo gën ngi ittewoo sëriñ Mor Diop Mbacke mu koy taxawul lépp loo xamante ne dañ ko war a taxaw ci dëkk bi ak lu jëm ci borom daarul moxti sëriñ Mor Diop Mbacke moo fa taxawoon di ko doxal borom daarul moxti sëñ Abdou Khoudous dana ci indi ay leeral kon jàmbaar jooju daal ak ñëwam ci sëriñ Touba noonu la tëdde kon sëriñ Cheikh ñu dégluwaat yeneen i laaj. barakalla sëriñ Amsatou Mbacke ci question boobu noonu tontu bi ni mu leere tubaarkalla lépp leer na mu mel ne itam bi ko sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba di booleeg maam Thierno Birahim daf ko xamal ne ko soo demee na nga yor baatin ba mu yor saahir sa mu mel na loolu ko sëriñ Touba wax ginnaaw bi mu ko booleeg maam Thierno Birahim bi ñu ñëwee ci dëkk bi mu mel ne loolu sëriñ Abdul Khoudous sëriñ Mor Diop liggéey na ci liggéey bu am solo sëriñ Abdul Khoudous ndax bëri na loo xam ni sëriñ Mor maam Thierno Birahim diggam ak nasaraan si sëriñ Mor Diop moo ko doon doxal si. kay jërëjëf sëriñ Cheikh laaj bi am na solo lool sëriñ Amsatou macha allah li nga andi am na solo lool gën nañ cee doole ko nañ ko cee jàngate bu baax a baax xam naa ne dañoo ñu rek ngir wétali si la dañoo ñu rek di teelu am na solo lool Mbacke sëñ Cheikh nga laaj bu am solo ba tey te sëñ Amsatou itam yaatal ci bu baax a baax muy diggam ak borom daarul moxti sëñ Amsa wax ne moom la Serigne Touba ne woon nga yor saahir Thierno Birahim yor baatin man Serigne Touba ma boole yor seeni mbir dégg nga sëñ Moussa Ka waykat bi bu mag ba ne Serigne Touba da ko woon ca baa woon muy si ko xam ay si xab la daaru mu daal di ràññaane saa ñànkaa kibaar yi li wa ci laahi ànd ak damba daaru Serigne Touba ñu lay njëkk a def loo sëngil xabrub sa maam balla ak ci daaru keroog la ko Bamba woone ko yaa ngi maa ngi borom daaroo ngi déggoo ngeen ba daaru yoral sa xir yow Serigne Mor Diop mu yor baatin moom maam Thierno mu yor saa yi mu yor baatin te ngeen wéy danaa leen boole yor seen mbir ba daaru bu ñu leen boolee boobu nag Serigne Moussa Ka ne la ñu ànd keroog ba Bamba ne ma si biir géej gi loolu dafa jiitu géej gi ci Touba Mbacké mu ànd ak borom daaru mooti ànd ba boobu jamono nag moo doon tërbiyewu ak jàng ak liggéey jamono 1893 jàpp 1894 jàng ak liggéey li Serigne Moussa Ka di way borom daaru ma naan jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam waaye liggéey ak jàng lañ daa boole daaru nga seen mbir ni bépp foofu jàng ak liggéey mooy doon mbir mi ba ni sëñ bi ne mes ci biir géej gi Serigne Mor Diop feddal ak lax saam ci ginnaaw borom daarul mooti du mooy ndigalam la yàllan aw na xëran ba Thierno ne kooku moo gën a way fa daaru yaa ngi dégg ba sëñ bi ne mes ci biir géej gi ñu mboolem waa bar saq yi fi suñu bàyyi woon dikkoon ci ku tedd ki dikkoon ci borom daaru mooti ne ko dañu bëgg nga boole ñoo ku ñuy nattal suñu ay njël koo xam ne ku gore lay woon ku gore lay doon ku mandu ku mën a ànd ak ñun ñu booba borom daaru dafa bëggoon keneen ku bokkut ak sëñ Mor Diop ku taxawee loolu keneen ku bokkut ak sëñ Mor Diop sëñ Moussa Ka ne ñu raas murit ab murit bu na mel bu dul moom gisee fu ko woon ca quartier woon fa daaru gaynde ak borom daaru mooti ga afe ba moo jugoon ne borom daaru mooti loolu sëñ Mor Diop boo ko man ndax moo man ci kër gi man ci tool yi keroog la Aliou Ñang ne ma Mor Diop boo gën ci kër gi la gën fa tool yi la gën fa daaru ñu daal di ko woo mu yor waa kër ga ay xat di leen joxi njël te mësta la jël fa daaru loolu di ak kóolite goo xam ne mag ñi àndoon ak borom daaru mooti joxoon nañ ko sëñ Mor Diop waaye doy goo xam ne si doyoon na ko itam borom daaru mooti ba ci noonu sax ci la doon toppatoo wàllu woowu ba soxna yooyu ñoo wëlbati ko ñëw ci borom daaru mooti di ko wax ne di noon sàkku lépp sëñ Mor Diop defal nañu ko ci moo xam ci ngor ga ni doon yittewoo ak mandu ga lépp matale na ko loolu mi nga amoon ci bi sëñ bi demee ci géej gi mu ànd ak borom daaru mooti woyal jàng ak liggéey bi
ci noonu la toppee ak borom daaru ba ci atum 1902 Serigne Touba jógee Gabon ñëw ñibbisi 1903 bi mu jógee 1902 bi mu jógee Gabon ñu ñibbisi Sénégal nag fa ne jaar na fa ba ñëw Daaru Salaam jóge Daaru Salaam ñëw Daaru Manaan toog fa ab diir takk-takk amat fa nag coow diggam ak mbaaxaan Jóob ja ju ñàkk di mbokk yi yàgg nañu koo dégg bi nu waajee ba bi digg mbaaxam Jóob amee ba neebal fa ma Abdouloo sëñ bi gàntal mbaaxaan Jóob ñëw sëñ bi gàntal ñu wax ne ginnaaw ñu ngi koy woo ñëwut kon nag nan daal di waaj dem jëli daal di koy jël bu ñu demee faagaagal dëkk ba bi ñu waajalee seen xare boobu ak na mu tolloon ci ab lim ak nañ ko waajal lépp ba ñëw ba Touba Toul jóge Thiès jaar Touba Toul campé fa war a jëm si Daaru Manaan ci la Serigne Touba wax borom Daaru Muxti ne ko xoolal ma ci fere yi fi nekk muy ndaw ñi ku mandu ku mën a dem reju leen ba xam nu ñu toll ak nan lañu waajee am nañu nettali beneen nettali itam ni ko Serigne Amsatu waxee léegi ne taarix day wute am nañu wax ne daf ko stikkal ñetti sart kii dem na doon xaaxil na doon ko am xel kii dem na doon mbokk na doon ko amu fit itam nee mag mi ko nettali nee na ma li sëñ bi jubli ci nay mbokk mooy kii dem booba da caa mën a faatu la muy dem mën na caa faatu sëñ bi bëgg bu ca faatoo mu doon mbokkam mu ëllëg beneen askan du jóg di taxaw di wax ne suñu mbokk ca nangam la faatoo woon nee na loolu mooy xikam bi ci amoon ci biir yëf yi ci biir nay mbokk ji waaye am na ñu ne moom sëñ bi dana ko woon na kii dem daal na doon ko am fit rek jàmbaari sëñ Tuubaa ji dem nett nañu ko ba quartier ISPC jógee Tiwaawan la ko soldat suñu xasim si daaru Sëriñ Tuubaa ne waa ju ma gëm te jàmbaar na dem reju leen ba xam seen mbir fa daaru keroog bi nga ko waxee borom Daaru Muxti ne ko loolu day sëñ Mor Jëboo ci gën daal di yebal Sëriñ Mor Jëbu mu dem wàññi soldat sax xam nañu toll xam nañu waaji del sox ko Sëriñ Tuubaa loolu mi ngi toll woon ak sodi 10 juin 1903 mooy fukki fan ak juróom-ñaari ci weeru gàmmu ci daarul fukki fan ak juróom-ñaari ci weeru gàmmu ci Daarul Manaan 1903 Sëriñ Tuubaa ni keroog la Ceerno wax ne Mor Jëboo gën ci dem gi la fir wi ne te gëm na daaru ñu daal di ko woo yebal ko mu jëm Tiwaawan keroog la ko seex ne dëppal dellu daaru ne ndaw nga te réew mi kenn du fi sant Mbàkke te kàngam yaa ngi wut ña ne woon fa daaru keroog la ne seex fa càqami tey ma far wéy damay dee mbaa ma yegg ba del si daaru dafa tase woon ak magam ci benn bërëb mu laaj ko lan mooy aw yoonam mu leeral ko mu ne ko léegi da ngay dëpp delluwaat ndax yow gone nga te ko léegi xam ne Mbàkke nga sant te boo demee kon wóoru tubaab mën naa muñu faat la ci la ko sëñ Mor Jëbu tontu ne ko damay dem tubaab yi jaar sama néew jàll waaye dëpp di nee na ndigalu suñu ci waay la moom du mën a nekk loolu nag dañ ciy jàngate ku borom Daaru mu nopp ci yow ku Sëriñ Tuubaa nopp ci yow muy fi du woowu ci la demee joxe ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu mi ngi amoon ci atum 1903 ba mu ko joxee ba ñëw it ci la sëñ bi soo ko am ndigalu boromam ngir génn te fukki fan yi ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu wa bis boobu sax kenn ci doomi Sëriñ Tuubaa daan na ko màggal muy soxna Muslimatu Mbàkke tollu woon 13 juin 1903 ci la génn daal ci la soo ko am ci ndigal ci boromam daal di soog di génn bi mu génnee nag mbooloo mi ko doon sant ngir mu dem gànnaar di ŋàbb kay ba sama yoon noonu Sëriñ Mor Jëbu Mbàkke ci la bokk loolu nag waykat yu yoon moo ñu koy xamal Sëriñ Mor Penda Mbàkke ak Mor Jëbu raw ca yoon woowee Masamba xëree ki daaru ca yoon woowee ñu doon gunge Sëriñ Tuubaa sëñ Mor Penda mooy doomi daam Seynabu Ahmadou Dioussi Ceerno Farimata Sëriñ Mbàkke Maaram sëñ Mor Jëbu mooy ki ni waxtaanee tey jii sëñ Masamba xëri Jóob nag sëñ Masamba xëree ki daaru moom jullu sëñ Masamba xëri Jóob mooy maam mi soxna Bintu Mbàkke sëñ Mudu Abib kon noonu la ànd ak sëñ Tuubaa dem gànnaar ba sëñ bi joxal ko ni mu desuwaat ci maam Ceerno Birahim Mbàkke sëriñ Moussa Ka di wéy di la wax ci mbirum sëñ Mor Jëbu naan la Sëriñ Tuubaa da ko doyloo ci baatin mu doy maam Ceerno doy fa Kajoor wa daaru ci noonu la àndaat ak borom Daaru Muxti sëñ bi dem gànnaar yàgg fa lool sëñ Mor Jëbu nekk ak borom Daaru Muxti ba sëñ Mbàkke Kajoor nelawee mu àndaat ak borom Daaru Muxti dem Mbàkke Kajoor sëñ Daaru Muxti taxawu njabootu sëñ Mbàkke Kajoor ga ba la sëñ Tuubaa digaloon lépp mu def ko ca foofee itam sëñ Mor Jëbu Mbàkke liggéey na fa borom Daaru liggéey bu rëy rëy moom mu ne sëñ Moussa Ka naan ca Mbàkke Kajoor laqi ngërëm ci jéeméer jaloore ya ak manoore ya siiw na daaru diggante boobu bépp daal sëñ Seex sëñ Amsatu bu ñu ko doon tënk da naan la sëñ Mor Jëbu mi ngi ci ginnaaw borom Daaru Muxti di loxol nday jooram di léppam di ku mu wóolu di wéyee ndigal li nga xam ne sëriñ Tuubaa jox na ko ci borom Daaru Muxti sëriñ Tuubaa itam di wéyee ndigal li nga xam ne borom daam di wéyee ndigal li nga xam ne sëriñ Tuubaa jox na ko ci sëñ Mor Jëbu tubaarkalla sëriñ Abdou Khoudous Mbàkke mu mel ne itam ni nga leeralee lépp leer na yaakaar naa ne képp ku xamutoon xam nga ku xamoon te fàtte itam yaakaar naa ne fàttaliku nga képp ku xamoon itam yaakaar naa ne yokku nga tubaarkalla ni nga ko tontoo lépp leer na waaye dañuy ñëw ci sëriñ Amsatu Mbàkke sëriñ Amsatu ginnaaw bi ko sëñ bi booleeg maam Ceerno Birahim mu ànd ak maam Ceerno Birahim lu bëree bëri ginnaaw li nga xam ne mooy jëriñ ab murid mooy xidma ñu bëgg mu ñëwoon ci xidma sëñ Mor Jëbu ginnaaw bi nga xamee ne ñëw na Daaru Muxti nga ci liggéeyub sëriñ Mor Jëbu liggéeyub sëriñ Mor Jëbu te mooy xidma te mooy murid moom la koy tax a jëriñ ci sëñ bi mooy du doon mbokk gum bokk ak sëñ bi wala jege gum ko jege ci lenn waaye jege gi mu koy jege dëgg-dëgg mooy li sëñ Tuubaa woote muridullah ku namm yàlla
te ku namu yàlla nag yàlla daf lay jariñ daf lay jaral sëñ Mor Jabu nag bokk ci nga xam ne yàlla daf leen a jaraloon ab liggéeyam sëñ Abdul Xuddus junju naa ko sëñ Abdul Xuddus leeral na ko ca lam njëkk a liggéeyal sëñ Touba mooy sange mooy jël jëni yiir ku xam garabu yiir ni mu mel ci tal moom la wuti woon ci jamono jooju sange ko maanaam sange ni def ab miir comme jamono jii ni ngi def miir nga jël ay jëni yiir samp ko ba nga xamante ne kaña wala jinax sax bu ñëwoon du mën a bët jàll noonu la ko sëñ Touba def la woon ci jamono yu yàgg ya nga xam ne daanaka gorowaay melutoon nii yenn ci matawaay yi nga xamante ne moom lañ jëfandikoo ngir mën a liggéey demewul woon nii kon dafa mel ne dooleem la ko doon defee ak xelam dooleem ak xelam la doon jëfandikoo ak jomam ba mënoon a sange barabu woy juróom woowu tedd woowu wala maamam ju tedd jooju di sëñ ma Balla Aysa Mbàkke bi woy jur sëriñ Mor Anta Sali ba mu ko sangee ba ñëw sange nga xam ne ki jamono jooju ba mu ñëw nag ki la leerloon nañ ko kon jëriñu ci delluwaat comme lim njëkkal liggéeyal sëriñ Touba Xaadimu Rasuul nga xam ne egseegul sax ci borom daaru mi ñu ko boole waaye sëriñ Touba li mu ko njëkk a sant ñam murit la ci ëpp solo jëfal sëñ bi am na solo waaye ndigalul jëf mu ëpp solo lépp maanaam boo xamante ne yaa ngi jëf ba pare ñu jox la ndigal nga door a jëf dafa ëpp martaba nga tëb di jëf sëñ Touba ba mu ñëwee ndax ci yoonu murit wi am na ci ñoo xamante ne sëñ bi lu ndaw la leen defaloo tofal leen mbooloo waaye sëñ Mor Jabu moom ab tàmbalim rek dañ koo sengeloo barabu maam Balla Aysa ba pare boole kook borom Daarul Muxti mu continué nag liggéeyal borom Daarul Muxti liggéey bi métti sëñ Abdou Xudoos waxaan na ko manees na koo dugal ci biir xidma bi muy foo xamante ne ci ay jamono mbirum sëñ Touba tasaaroo woon na ci réew mi ñii jug jëm fii te mooy tubaab yi nga xam ne ñoo yilifoon réew mi mbirum sëñ Touba nga xam ne yóbbu nañ ko Gabon jéem ci moom mënuñ ci dara léegi mbirum sëñ Touba yi xeex ko ngir mu bañ a law jaraloon na leen lu ne ndax seen pexe bu joyoon sëñ Touba du ñëwaat daray sëñ Touba yi bëgguñu mu taxaw ceddo yi it ñi nga xamante ne ñoom lañ doon wax ay ceddo maa ngi jégalu ci baat boobu defe ne sëñ Touba liñ yoroon ci ay dak tibb na lépp def ko ay taalibe ñooñu it mbirum sëñ Touba ñenn ci ñoom neexu leen woon ba tax na kun ne dangaa jóge ci moom ci ay jamono dem doo ñemee dugg ci biir réew mi am na menn mbokk mu ma nettali ne na bu njëkk ñi sant Mbàkke bu ñu masaan di tukki mbeng la ñu sant ba keroog ñuy dellu si waat moom nag magam ju tedd jooju ba mu ko gisee daf ko ne jàkk rek xam ne kii ci askanu maam Maharam Mbàkke la bokk mu ne ko yow de Mbàkke nga sant te réew mii nga jëm si ni dañ fay bañ ko sant Mbàkke jamono ji li mu ko xamal ne sëñ Abdou Xudoos wax na ko léegi damay dem rek tubaab bi jaar ci sama kawum néew baa ma dem jotal ndigalal Sëriñ Xaadim li nga xamante ne moom la ma sant ma dem def ko kon ñaari xidma ngoog ñaareel bi xidma ci li gën a ràññeeku mi ngi noonu muy mu dem wax nañ ne lañ wax ne ku xelu sëñ Musaa Ka wax na ko ci biir way wi nga indi na ci baatu xelu indi na ci baatu ku am fit xelu gi wax nañ ne bi mu eggee ci bay dégg yëngu tubaab yi yaakaar naa ci archive national andi nañ ci limu tubaab yi ak kënu yéen yoroon nag lañ doon lekk ci ay pepp ak nañ doon dundee loolu lépp sëñ Mbay Gey Si la dana ko leeral ci yenn waxtaan yi nga xam ne jàll na sëñ Abdou Xudoos xëy na dana ci ñëw ba mu leen déggee ñu yëng dafa làqatu ci gawuk salaan mooy ginnaaw salaan salaan soo xam ne dañ ko sam ba pare mu xaw caa làqu nii ndax bu fekkoon ne dafa ne jàkk ci seen kanam tubaab bi dañ koy rey kon du def ndigalal sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la ko sant waaye dafa deltu ginnaaw jël kurusam compté waa gawar yi nga xam ne moom la tubaab yi war ba pare dellu siwaat rendre compte borom Daarul Muxti mi nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa joxoon ndigal mu saytu loolu sëriñ Tuubaa dem wax borom Daarul Muxti dem waxaat ko sëriñ Tuubaa mi leen ko santoon mu xamal leen fii xat sax du fi damm kon nag ku doon liggéeyal borom daaru sëriñ Tuubaa la ca bi mu ne xefeer rek ci yoonu murit la commencé di liggéeyal sëriñ Tuubaa mosu ko wàcc nag ba nim ñibbee ca kanam ka leen boole woon mu Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi woon fi borom daaru Muxti ci ay jamono te loolu lépp sëriñ Abdou Xudoos dana ko ñëw daanaka ndigalal sëriñ Tuubaa lu mu ko joxoon ñor gu mu ko ñor dafa mel ne sax moo ko yóbbu sëriñ Abdou Xudoos dana ci ñëw ci ak leeral mu doon koo xamante ne it dafa taxawoon borom daaru gi lépp ba ki sañcug Daarul Muxti gi bu ñu ci mënee dugg bi nga xamee ne borom Seyxul Xadim bindoon na ab leetar borom Daarul Muxti di ko sàkku ci moom mu sañc ab dëkk te tudde ko Daarul Muxti
borom Daarul Muxti ci xelum sëñ Mor Jëbu ak njàmbaaram daf ko xolloo pàkk yi sëñ Tuubaa waxut ne borom Daarul Muxti sañcal fii te yaakaar naa am naa yaakaar ne xanaa bu fekkente ne damaa juumit mu gisuñu fuñ ko fu musuma dégg ko wax ne sëñ Tuubaa dana ko sañcal barab sàngam dana ko rek sañcal ab dëkk ci biir lettre bi fañ sañcal ab dëkk te tudde ko Daarul Muxti sëñ Mor Jabu Mbàkke la borom Daarul Muxti sàkku ci moom mu xool foo xam ne mën nañ faa def mu ñëw ba fii nga xam ne kenn yi dafa ko woon ci ay jamono mu doon foo xamante ne it kii boo xoolee ci Sénégal fii Daarul Muxti ci digg Sénégal la bokk te tànneefu sëñ Mor Jabu Mbàkke la mu fekk fi ay déeg mu ne ko jamonoy noor de képp koo xamante ne da nga fiy gor mën naa am doo am ndox waaye boo dee ba nawet ba nga xamante ne déeg yi fees na dell ñiy gor mën nañoo am luñ mën a jëfandikoo mën a liggéey mu tànn mu tibbuloo ko ci suuf si mu tibb ci penku bi tibb ci fii xanaa si Abdul Xudus dana indiwaat ay leeral ki lu mel noonu lépp dem wit ko borom Daaru Muxti ñu ànd loolu lépp wit ko Sëriñ Tuubaa mu ñaan ci def la muy def ci biir liggéey bi nga xamante ne ñi ngi doon sanc bi Daarul Muxti borom Daaru Muxti dafa wax rakkam Sëriñ Moodu Xari Mbàkke ne ko Moodu Xari na di àndal ak gone yi te di leen soññu ci liggéey bi ne ko Mor Jabu demal nga taxawu leen taxawu fere yi maanaam nga doon seen kilifa ñoom ñëpp nga xam ne sëñ Mor Jabu moo doon kilifa ak njabootu borom Daaru Muxti yëpp di leen saytu ñuy liggéey bañ demee ba nga xamante ne ki lii nag mooy wax ku ñuy wax soxna Awa Caam moo ko nettali soxna Awa Caam doomi sëñ Xaliw Caam la sëñ Xaliw Caam ci mag ñi toppoon borom Daarul Muxti la bokkoon ki ngi doon sanc Daarul Muxti dañ ko ñi buñ demee ba toll ci wuti am ñax moo xamante ne moom la ñuy defaree léegi dafa taroon lool ba ñenn ci taalibe yi dem ba mu des fukki nit ak ñaar 12 personnes booba sëñ bañ demee wuti ñax dellusiwaatuñ sëñ Mor Jabu dafa dem ca borom Daarul Muxti ca Mbàkke Kajoor gaaral ko li fi am mu ne ko baa yaa ngi woon ak gawar gi baa tikki woo gawar gi mu ne ko déet mu ne ko demal ca Sëriñ Tuubaa mi ñu boole woon ak ñoom nga xamal ko loolu nga xamal ko li xew bi mu eggee moom sëñ Mor Jabu gaaral Sëriñ Tuubaa li nga xamante ne moom moo xew ci sañcub Daarul Muxti bi sëñ Mor Jabu borom Tuubaa def ne ko ndax xam nga seeni tur mu wax ko seen tur bañ toll fukk ak ñaar soxna Awa Caam nee na yàlla dugal na soo Aliou Caam moom turam bokkoon na ca man mii sama wayjuram moo jiite woon moo leen doon saytu kon waxoon naa ko ci biir kii ba muy sëñ Moodu Xari Mbàkke ba mu egseeg sëñ Tuubaa dafa jëlaat ab këyit ab lef ci mag ñi ni ñu ko nettali ñoom loolu la ñuy wax bind ca la muy bind jox ko ne ko soo eggee lii na nga ko jàmb nga jël kii bi nga def ko ca ron xay ga nga wax ne Cerno lii nga jox ko fere ya ñu jëfandikoo ko te nga wax ne Cerno dëkkam boobu day lépp lu mu ko fa fekku dama ko amul dam de su bara sëñ Mor Jabu dikkee def la ko Seexul Xadim santoon ngir mu def ko mu jox la muy jox fere ya wax nañ ne sëñ Moodu Xari Mbàkke moom nettaliwaat na ne ñoom bañ jëfandikoo loolu dootuñu xiif dootuñu mar dootuñu gëmmentu kon ñu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom sëñ Mor Jabu ñu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñëpp ñu doon liggéeyal borom Daarul Muxti ñëpp moo doon seen jawrin yoo xamante ne moo doon létt naa mu borom Daarul Muxti ni ma ko waxee ci njëwle gi moo doon loxob ndeyjoor borom Daarul Muxti féete woon ko fépp xëy na sëñ Abdou Khoudoss dana ci gën di ak leeral waaw jërëjëf sëriñ Cheikh. Barakala sëñ Amsatu Mbàkke ci noonu nga ñu ñëwale ci sañcub Daarul Muxti 1912 ci ni ko maam Thierno ànd ak sëñ Mor Jabu li nga ko leerale am na solo loolu ginnaaw bu nu sañcee dëkk bi tam mu mel ni maam Thierno Birahim dafa jëloon lépp loo xam ni luy dëkk bi la mu teg ko ci loxol sëriñ Mor Jabu def ko chef de village bi sëñ Abdou Khoudoss bëgg nañ nga ñëwal ci loolu ndaxte ginnaaw bu nu sañcee dëkk bi nag du ñàkk koo xam ni maanaam daanu ko teg ci kanam muy man di lijjanti sëñ Mor Jabu itam ni ma ko waxee woon bëri na ci loo xam ni diggam nasaraan Cheikh maam Thierno Birahim sëriñ Mor Jabu moo ko daan dox kon bëgg na nga ñëwoon ci maanaam ginnaaw bi mu nekkee chef de village ak li nga xam ne itam def na ko ci dëkk bi moom sëriñ Mor Jabu mooy ay réalisation sëñ Abdou Khoudoss. waaw kay sëriñ Cheikh ñu ngi amaan mbégte baax a baax ci laaj yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy rotal saa su nekk sëñ Amsatu di amaan mbégte baax a baax ci poñ yu am solo yi nga xam ne dikki nga ko ci sëriñ Mor Jabu Mbàkke ci wàllu goog yi mel ne ni ko sëñ Amsatu waxee rek sëñ Cheikh no foofu la ñuy soofee suñu kàddu ba tey ni ñu sañc Daaru Muxti ba noppi ku ne xam ne Daaru Muxti borom Daaru Muxti mu ngi ko sanc ci atum 1912 dañ ko sanc 12 13 14 15 16 17 18 Daaru Muxti war a doon village borom Daaru Muxti waneeti foofu kóolute gu am ci sëriñ Mor Jabu Mbàkke daal di koy jox mu nekk chef de village Daaru Muxti
muy premier chef de village bu Daarul Mooti Serigne Mor Jëbu nekk na ko ci atum 1918 ba ci atum 1934 bi mu wàcceeb liggéey boo xoolee diir bi ngi doon 17 ans fukki at ak juróom-ñaar ñu dellu ko dénk daaru mu yor ko ay at yu àgg fukk ak juróom-yaar wóor na daaru laataa ñu koy jox Daaru Mooti nag borom Daaru Mooti mooy kilifa dëkk bi moom moo ko jox dëkk bi waaye diisoon na ceeg autorités yi fi nekkoon boobu jo jamono diggante Kébémer ak Louga ñu gëstu mbiram la daa Kébémer wa Louga ñu maase na kooku jub na tëggam na daaru mu nekk chef de village Daaru Mooti mu nekk chef de village kon bu Daaru Mooti doon ko am kóolute ci maam Ceerno Birahim Mbakke la ko jiitu sax fekk na mboolem lu ñu masaan a jaay ci gerte borom Daaru Mooti gi borom Daaru Mooti lépp ay toolam yi ci doon gerte bu ñu ko masaan a jaay Sëriñ Mor Jëbu Mbakke moo ko daan jaay benn mu jaayee ji ko Louga mbaa Tëngéej muy Rufisque mbaa Ndar yu ne demee bu ko jaayee ba noppi la cay génne ci wàllu xaalis day teggee noonu dem jox ko addee Sëriñ Tuubaa si wax njaarim ci ndigalu borom Daaru Mooti ñu ba xëy ko diggal lu donga ya bay ci gerteem mu jaay angaar ya peese ko yët ko daaru loolu lépp day wane kóolute gu borom Daaru Mooti amoon ci Sëñ Mor Jëbu kóolute gi nga xam ne borom Daaru amoon na ko ci Sëñ Mor Jëbu loolu lay wane bu mu nekkee chef de village Daaru Mooti nag fekk na njëkk mu nekk chef de village Daaru Mooti bi ñu sañcee Daaru Mooti rek Sëriñ Mor Jëbu yàlla dafa defoon mu mbokk ci mag ñi ëppoonum xel ci yoonu murit loolu moom ñi mboolem ñuy gëstu yëpp dëppoo nañ ci maase ci dëppoo nañ ci kàddu googu moo xam ne ab dëkk mënut a ñàkk dem ak a dikk mu daal di andi yoon yi Mbàkke Kajoor la ñu bàyyi ko woon mu daal di def Mbàkke Kajoor Daaru Mooti aw yoon Touba Mbàkke dëkkub Sëñ Touba ak Daaru Mooti aw yoon Njaareem Daaru Mooti Njaañu Njaga sëñ am xam nga Njaañ ak Daaru Mooti fu naan Bambey ak Daaru Mooti Wallaan ak Daaru Mooti masoon naa feewu xàll mu dem ba Touba ca Mbàkke Kajoor la xàll ba ak sa daaru mu xàll ba nja ba Mbàkke Bawal ilaa Njaañ ilaa Mbampet ilaa Wallaan ba daaru keroog Wallaan la mujjee taxaw ci duniyaa di altine njool ma wopp di tàggu daaru kon loolu itam ci ay jëfam yoo xam ne bokk na ci Sëñ Mor Jëbu li mu jëfal Daaru Mooti ci la bokk muy daal di xàll yoon yi ngir dem bi ak dikk bi gën a yomb gën a yomb Daaru Mooti itam di doon dëkkub kaw jooju jamono nga xam ne mbay mu ëppoon ci seen yëngatu bu ñu bayee ba noppi itam la ñuy bayee faaw ñu wecc ko bu ñu ko wecc ko itam ci la ñu mën a dundee bu ñu ko masaan bay ba noppi nag daan am jafe-jafe yi ngir wecc ko jafe-jafe ngir wecc ko Sëñ Mor Jëbu daal di taxaw ci loolu ba yàlla ko ñu may leen ab seko mu daal di ko ñaan ñu daal di ko ñaan jaar yi ba si gaskat déet sax ñu may leen seko bu ñu àngaar fa daaru waaw ñu may leen seko bu ñu àngaar fa daaru ba tey itam ñu waxoon ne bësul yi nekk ci àll yi dafa xaw a bari nañ ko wàññi loolu lépp ngir xeex Daaru Mooti mu ñu doon wax loolu moo jublu woon Sëriñ Mor Jëbu di duggaat ci autorités yi fi nekkoon jamono ji muy tubaab yi bañ may leen bëskil nga xam ci la ñu peesee ak di seenu jaay seen jënd di gën a yéwén loolu itam ci ay jëfam loo xam ne jëfe ko ci fii ci dëkk bi ci la bokk bi mu nekkee chef de village bu Daarul Mooti dëkk bi itam nekkoon borom daal daan fi bënn ay teen yi daan xaw a jafee bënn am na ci gu bënnoon nag gu naan aynu waaye bënn na waaye ndox mi ngir ñu jariñoo ko daan xaw a meet ñu ko daan jëfandikoo ndax ak bar la ñuy am bar gi da nga koy takkal aw fas wala dara mu doon gum gu dijji koo xam ne dañ ko jën seen alal loolu nekkoon lu metti ci askanu Daaru Mooti ba di ko jàmbat ñu dellu tawat ne ñun waa daaru lu bay jëndee fas ak baram guy root fa daaru mu daal di ko ñaan commandant ñu daal di ko ñaan mu daal di yebal si gaskat tubaab bu ñu naa ko wirdi ba fa daaru mu daal di ko ñaan ñu daal di yebal tubaab bu ñu naa wirdi ba mu ñëw may leen ab machine pompe mu daal di ko pompe ba tey ndox mu daal di koy pompe ko ndox ma day wal ba tey fasu par du ñoo dig bar fa daaru ñu daal di yebal si gaskat may leen ab machine boo xam si ni mooy ñoo di ndox mi mu gën a jàppandi loolu itam kon defal na ko askanu Daaru Mooti defal na ko borom Daaru Mooti mu bokk ci yëf yi nga xam ne jëfal na ko Sëñ Daaru Mooti fii ci dëkk bi fii ci dëkk bi kon Sëriñ Mor Jëbu Mbàkke bi mu nekkee chef de village Daaru Mooti yitteem jépp mooy liggéeyal borom Daaru Mooti liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye doon liggéeyal nit ñi sayyidul xawmi xaadimahum Sëñ Mor Jëbu ku ko déggoon la boole ko loolu lépp nag nekkoon di doon ab dimbaleekat mbooleem ku masaan am tudd mu yëkkati la ko ci war joxe ko mbooleem ku masaan am dëj mu yëkkati la ci war joxe ko mbooleem ku masaan di ciital tey ku daayif mu yëkkati la ci war joxe ko ku daa ngeen téye ko séetal tey ku daayif mu jox lam tudd mbaa mu yëgal ko daaru noonu la ko Sëñ Musaa Ka tënkee nekkoon ab dimbaleekat noonu la fi nekkoon ba ni mu wujjee boromam ci atum 1934 xam naa Sëñ Mor Jëbu léppam da du xaj ci benn mbir moo tax xam naa ñu daal di koy tënk foofu rek ba ni mu wàcceb liggéey ci bésu àllarba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru maamu koor fii ci Daaru Mooti ci këram gi mu dëkkoon ci Daaru Mooti bi mu bëgg wàcceb liggéey nag lu doy waar lu yéeme xew na fa ci diggam borom Daaru Mooti bi mu nekkee ci wàccaay wi moom Sëñ Mor Jëbu teen boobu ma la waxoon ci ginnaaw dégg ngeen ko dafa yàq woon dafa ayib woon dafa yàq woon borom Daaru Mooti jóge këram dem di ko seeti fekk Sëñ Mor Jëbu Mbàkke mi ngi ci tawat ji bi mu nekkee ci tawat ji nag borom daal soxna muy Mor Jëbu nee na ma borom Daaru Mooti dafa jaar daal di wax ndaw li ànd duggal nga seetal ma Sëñ Mor Jëbu xam na def ak tawat ji nga jàngate foofu yitte ji Sëñ Daaru Mooti jox Sëñ Mor Jëbu Mbàkke bi ndaw li dikkee ne ko borom Daaru Mooti de mooy laaj ne noo def ak tawat ji dafa jooy keroog ba ay rongoñam génn
mu xam ne tawat yow yaa may def nii ñu day faatu góote ko rek mooy li mu gënal ma nekk ci kaw suuf borom daal mu am seen soxla su muy doxi wax nañu borom daal mu demee ba ci teen ba ci lañ ko dem ne ko sëñ Mor Diop wàcc na ab liggéey loolu it na def borom daal mu ti aal ju kawe ndeysaan moom la si Moussa Ka ne dal na keroog rongoñja yoon na ba dal ci dënnam ngi rek la ko ci romb di soññu daaru borom daaru muti wax ci wax ji yéeme ndeysaan seede ko seede yu bari bokk na ci borom daaru muti nee na bu sama bët xonqee saam xel daj sëñ Mor Diop borom daaru muti nee na sëñ Mor Diop moo leen gën ci saahir gën leen ci baatin borom daaru muti nee na sëñ Mor Diop moom la daarul mooti keroog la wax ne sëñ Mor Diop day dañoo bokk bàyyi mu jël lépp jox ma jëndi ko ak taalibe du ma gën a ko re nag daal di wax ci moom wax yu yéeme daal di wax ne ku ma fekkul fii jaal si ma ko bis ma wàccee liggéey bul ma jaale si daal di wóolu sëñ Moussa Ka mu ñëw martial ko marché boobu nga xam ne bañ tàmbalee ba léegi rek ci la ñuy sukkandiku kon yàlla nañu ko sunu borom doolee fayal taas ñu ci barkeem ci darajay ku tedd ki bi mu ñibbi àjjana fi bàyyi rakkam sëñ Modou Khary Mbacké ba mu ñibbi àjjana moom 1954 mu bàyyi fi seen doom Serigne Mbacké Jam mi nekkoon taaw sëñ Mor Diabou ba ni mu wàccee liggéey ci atum 1984 ba ni mu wàccee mu bàyyi fi rakkam moom itam sëñ Modou Mbacké Bari ba ni mu wàccee liggéey 2009 sëñ Mor Talla mi nekkoon doomi sëñ Modou Khary nekk fi moom itam ba 2014 sëñ Maam Koso ànd ak njaboot gi sëñ Maam Mor Mbacké xalifa sëñ Mor Diabou ñu yàlla doolee barkeel te dool leen teraanga ak mu njégal ci barsàq Muhammad yi ñu ngi jégalu baax tey tuub ci kàddu yi jaa ngeen jëfati jërëjëf sëriñ Abdoul Khoudous mu mel ne amati na solo wax dëgg yàlla mu mel ne xol yëpp tooy na ci ni nga ko leeral ba am solo kon xam naa ne jox sëriñ Amsatou Mbacké rek muy ne kàddu mi mujj ak kàddu yu tàggatuwaale ñu door yeewe kon sëriñ Amsatou bisimilah. jërëjëf sëriñ Cheikh Sow jërëjëf sëriñ Abdoul Khoudous ci leeral gu am solo gi nga xamante ne moom nga leeral ci sa maam ju tedd jooju di sëriñ Mor Diabou Mbacké di jàmbaar joo xamante ne Sénégal li ma koy faral di waxee dafa denc lu gën or ak jamaa yi nga xamante ne moom la ñuy xëccoo te mooy ay mag ñu tedd ñu baax ñoo xam ne ay royteef lañ ndax bari waa ne ay réew yoo xamante ne am koom te amuñu or amuñu jamaa amuñu pétrole waaye gëm àdduna rek moo leen yóbbu ñu réussir ñun nag ñu am nit ñoo xamante ne buñ leen tegoon ci suñu kanam ci suñu dundu àdduna mën naa jag suñu leen tegee ci suñu kanam ngir suñu àllaaxira gi jëm ëllëg ala kulli xaalin ñun ñëpp danañ mucc ndax dox nañ ko wax nañ ko seen àdduna mosul a tardé seenu jaamu yàlla mosul tardé ni sëñ Abdou Khoudous leerale ci bënn ay teen yi sëñ Mor Diabou def indi ay seko yu ñu jaayee xàll ay yoon yi nga xam ne bu ñu bàyyee gerte gi pare mën ko faa yóbbu jaay ko loolu lépp doon nit koo xamante ne nit ku mat la boole ko ak xam-xam ak wilaaya ak jaamu yàlla gu sax goo xam ne moom la ko boole loon kon ñu ngi ziare bu baax a baax waa Al Mouhty TV ci ñëw gi ñu ñëw ittewoo waxtaane mag ñu baax ñii yàlla nañu yàlla defal ci mbaaxam ak yërmandeem ki darajee si Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo leen defar ki darajee kii ñuy waxtaane di Serigne Mor Diabou Mbacké seen jumtuwaay bii seen site bii yàlla na kawe yàlla na ko ñëpp dégg yàlla na ko ñëpp xam yàlla na ay njariñ gën di balle ki seen jumtuwaay bi di gën a ñëw ci askan wi kontaan nañ baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw am na solo ñi ngi ñaan mbooleem waa Daarul Mouhty ak mbooleem taalibe murid yëpp ñu maase ci abonné ko ndax am na solo trop ndax ak njariñ képp lañ ciy jële wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barakalaa sëñ Amsatou Mbacké xam naa noonu la ñuy def itam jox sëriñ Abdoul Khoudous Mbacké muy indi kàddu yu mujj itam ak kàddu yu tàggatoo sëñ Abdoul Khoudous. jërëjëf sëriñ Cheikh sëñ Amsatou jërëjëf ñu ngi santaat baax a baax rek tey jégaluwaat baax tey tuubaat xam naa kàddu yi tàggatoo yi moom kàddu yi jégalu la doon ak kàddu yi tuub rek di tuubal mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu doon teewlu ñëpp rek kàddu yi di sant baax sëñ Amsatou ci lu am solo lu matali nga xam ne andi na ko bi mu dikkee mboolem li manqué woon ci waxtaan bi yëpp matali na ko macha allah Mbacké di ñaan sa borom gën doon laa dëgëral ci daraja yi Serigne Mor Diabou Mbacké sëñ Cheikh ñu ngi rafet lu baax liggéey bi am na solo trop sunu xol sedd na lool di aw fi sëñ Amsatou jaar rek mooy di doolee jaajëfal baax a baax mbokk yi nga xam ne dikk nañ fii tey di waxtaane sunu jàmbaar ju tedd ja nga xam ne moo ñu boole ci Serigne Touba boole ñu ci borom Daarul Mouhty ñoo am ci mbégte lool di waa Al Mouhty TV di ñaan sunu borom fépp foo xam ne ab télé yegg na fa rek yàlla na ko fa sunu borom yeggale foo kaay njort ci darajay ku tedd ki di leen jaajëfal baax a baax sëñ maam Thierno ak mboolem sëñ Ablaye ak seen kilifa yu baax yi nga fa bàyyi sëñ Abdoul Khoudous ak mboolem sëñ Abou Souhaïbou ak mboolem mbokki taalibe yëpp rek tarkal la di jéglu baax mboolem loo xam ne nuru na ci ay rëcc rek
matériel doomu aadama moo ko waral waaye sunu yéene ak sunu mébét moo nekkoon lépp mat ñu ngi jégg lu baax ba tey tuub yaa ngeen jëfati. jërëjëf sëriñ Abdoul Khoudous Mbacke moom sëriñ Modou Mbacke Bari jërëjëf sëriñ Hamsatou Mbacke moom sëriñ Talla Mbacke moom sëriñ Modou Khari ñu ngi am mbégte bu baax a baax lépp loo xam ne itam séntu woon nañ ko ci waxtaan wi ba tax ñu seexoon ko wax dëgg yàlla amee nañ ci lu kawe suñu jot kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Al Mouhty TV ci réew mi ak ci bitim réew fépp fu waaye mën a nekk lii leen jagleeloon ci émission bi nga xam ne moom la ñu jagleel mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Mame Thierno Birahim tey nag premier numéro bi ñu àndoon ci jagleel ko Serigne Mor Diabou di loxol ndeyjooru Mame Thierno Birahim ci kàddu ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Sow ci caméra bi ngeen ci ànd ak Mame Thierno Niane mu feggoog sëriñ Ablaye Diop sëriñ Bassirou Mbacke coordination bi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh bismillahi fiinil akdar ya allah safil baqa bihi li fika ya allah ya man lahul amru ya man la sharika lahu wasi'h wa ma liwaat lighfika ya Allah